dal leen ak jàmm yéeni kaay tey naka ku nekk ak la yitteel syndicalisme point net la ko yitteel moom mooy wàllum politique suñu naataango yi nag seen xalima la ñu xëy daas rek moo di wàllum coalition des quatre grands ba ñu na ma taxawal syndicalisme point net nee na ndax du tàbbi géej ndax si jamono ji nag mën a ji bari na lool ci ñoom ñi bëgg a taxawal coalition boobu nag déggoo amagul seenu biir les éco ne Wade Dior Ndella moom wane na ginnaaw nee na bokkatul enquête yéeni kaay xëy boole leen ci benn nataal ñoom ñëpp nag mel ni ku jaaxle yéeni kaay bi ne les secrets du classe coalition boobee nag daanu ko lancé tey ji waaye PDS du ta bokk yéene kaay bi ne les libéraux bëgguñu ay traître ci boobule coalition Aïda Mbodj Decroix ak Pape Diop ñoom ñëpp nag bokkatuñu ñoom waa PDS Vox Populi ne ñooñ Ablaye Wade yi naka la ñu ragal mooy lees waxul yi lalu rek ci boobule coalition tax Pape Diop Decroix rocceeku ci ba set wecc le Témoin yéene kaay xëy di Témoin ñi ne PDS gis-gis ak Decroix yoru nañu niki démb la ñu jël boobee dogal génn dem seen yoon naka Témoin quotidien xëy ne bande des quatre l'implosion le quotidien duppee ko ni grande coalition de l'opposition un projet morné fi mu juddoo ak fi mu faatoo benn la ndax ku nekk sa bëgg-bëgg rek nga jiital di dem ak moom l'observateur nataalu Khalifa Sall Sonko PUR ak waa PDS nag la ne fang tax mu ne benn nataal jàngoro yu bari yéenekaay bi ne seenub ànd boobee di sotti ndax ku nekk ca ñoom rek sa bopp ngay gaaral tax PDS gis-gis ñoom ñu gaaral seenu bopp yox bi ñu yox seeti l'info quotidien ci lëf googee la xëy nag te xamle nag giita ŋaas gi am ci diggante PDS ak àndandooram damm bu njëkk bàngoo Walfadjri quotidien nataalu Ousmane Sonko loxo ba dar gémmiñ nga mu mel ni nag ku jaaxle yéenekaay bi ne Sonko mi ñamu jàmmaarloo ko mu tees naa bàyyi xel ndax ñu foqale lañu li ñëpp war a bàyyi xel nag mooy ndigal yu diis yi nga xamante ni son excellence xëy na gàcc ko ay gaayam te mooy fi mu ne nii nag amatu layam-layami liggéey rek le soleil yéene kaay ne pragmatisme njaflax ak efficace la président bëgg les éco ne Macky Sall mi fowul de la mu bëgg rek mooy liggéey loolee rek la sant ay ministre am Sud Quotidien ak la mu xëy bind nag te mooy wàllum tabaate gi ci élection locale yi ñu jëm waa APR nag ñoo fas yéene ndañante seenu biir ndax ku nekk nag dangaa bëgg a doon maire ci sa gox l'exclusive yéene kaay ci élection locale yooyu la xëy ca géej waaye nag tax mu ne nag Aliou Sall mi ci guddi yi ndax nekkul ji diig millions yu bari yi diig ci ndox mi critique yéene kaay ne Macky Sall nag gën na koo diigal ndax si jamono ji nga xamante ni askan ñu bari ñoo ngi sàkku ñu leeral leen millions yu bari ñu dugal ci plan décennal boobee réew mi quotidien ne ca la président de la république taxawalaat beneen plan décennal 2023 jàpp 2033 ay waay ndaw ndox mi ak i jafe-jafeem direct news di xëy di jottali ay kàddu Mamadou Kassé mooy directeur général bu SICAP nee na ñiy profito ci jafe-jafe askan wi ngir politiquer ko ñooñee moom munees nañu leen a méngali ak ay assassin tribune yéene kaay ne boo moywul nag tali bi dina jeexal nit ñi ndax ni ki démb nag lu toll ko fukki doomi aadama ak ñett ñàkk nañ seenu bakkan foofee ca Diouroup ci jamono joojee ca Kaolack chauffeur malien bi faatoon ñeenti doomi aadama naka ñeenti ati kaso lañu ko daan te benn bi rek lay tëdd Afro Basket 2021 Sénégal naka def na jaloore ni ki démb Angola la jàpp dóor ko ba noppi di xaar Côte d'Ivoire ci demi-finale yi ñu wax ci musiba baba kumba bi am ci cité xandaar ci diwaanu Ndakaaru benn waay lañu fa jàpp nag rey ko ba mu dee xati ndaxub téléphone ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg